amna ño xamanteni sax comme ça buñ ma waxé ni yow lan ngay liggéey suma len waxé menuisier day may wax menuisier jigéenu menuisier ndax amna loolu lañ lay jëk wax nako si amna amna kenn kuma gis mu ko fi pratiquer té mu nekk lo xamanteni aussi niñ koy gissé impressionnel nañ len mais man aussi luma ki la dal luma neex lu aussi daf may gëna pousser ci travail bi mangi tuddu Binta Sen Ndiaye nekk menuisier et tapissier en carton, en bois et en pneu. Sama jaar mën na wax ni bari na bok jaar bu guddul la comme man may sama tawu yaay bima jangé ba yexi niveau terminal S2 mais instant bobu comme def na ko 3 fois mujjuma réussir pour am diplôme bi mané nak man mënuma tok croiser les bras tok ni té ma nek soutien de famille mané na djéma créer sans bop dara ko mënuma am liggéey ci la commencé nak djël carton yi di ci liggéey té carton ni ma arrivé comme boîte almet ni mi taxawé bok non la ko djël inspiré wu ci pour défar ci armoire ma construire ci première armoire bima ci ñëk construire démé wul won nonu dafa don def ni mais après dama défarat benen comme li ñuy wax ni boy liggéey commencement bi du baax mais après le fait que ngay dem da ngay gëna sentir sa bop bok ci li ngay def ma défar ci armoire défarat ci armoire ba liggéey ci lal té lo xamanteni jangumako sama création bop kessa la won mu nekkon tamit fierté aussi tam ci man comme ni ma débuté ci carton yi gabarit yi nga xamanteni mom la doon daggal sa bop même gabarit bop mom la doon top ci bois bi djeluma won bok méthode menuiserie comme ni ñi défé man sama méthode bop la djelon sama finition ni mako don defé tak comme tapisserie bi usage bi comme sama jëkkeur tailleur la moma jangal nan lañuy ñawé ma dem ba nga xamanteni luma dag wala fauteuil bu ma daj ba paré wala lal bu ma construire ba paré dama koy mëna ñawal sama bop da di def non la passion bi ñëwé ci man ba nga xamanteni man bois bu ma jot dama ci liggéey ci bois yépp lay liggéey waaye salon bi nak man mako liggéey mom mo nekk ni salon 6 places la lan lay def nak ba bolé liggéey menuiserie bi ak liggéey kër gi metti na nak mettiwul des fois nak mu metti ba jéggi dayo waye des fois tamit du am ben problème bok nak ki nga xamanteni mom la nekkal dafa am compréhension manam mu na wax ni damay wax ni na goor yépp melni mom bo sonné sax dalay wax ni jarou ngay togg loolu la lay wax carrément man may bañ di forcer né ko nono té mang koy défé no xamanteni mangi organisé wu dal ba nga xamanteni mom du met aussi tamit en même temps aussi tamit dina mëna gérer walé tamit sama atelier dal jambar parce que mëna na tok ci kër gi comprendre nga muy laaj rek comme ni jigen di rew chaque jour day fay na jigen ñi bok ñepp def lo seen xel ay métier goor métier jigen bok amul bok nañ ci juk rek so bu ci yalla dina len ci jappale tek ci tamit bu ñuy liggeyando aussi ak goor ñi am nañ yermande bo xamanteni aussi tamit yu metti yu bari tam aussi buñu len ko tek te bëgg na bok affaire yi gëna law gëna am ampleur jigen ñepp bok jog ñew ci métier bi affaire bi jom la kessé ak fit.